defee ñu topp ko rek ñu nekk fi nga xam ne nag moo di ci marché bu jamono ji dina koy gis noonu taxi waaw ñu ne ñoo man ñoo ne ci taxi Bamba ngi ziar yëpp jàmm Ngisel xol seet yéen dañuy wote xam ne bindé rek gis ngeen ko mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké gis ngeen ko noonu yéen a ngi koy gis ni nga xam ne moo di ci marché Oumoul Khoura gis ngeen ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké ginnaaw ba mu waxtaanee nit ñi ngi rek ñu gën a leeral ki nga xam ne rek moom la ñu war a ba tey mu ngi ñëw nag jiitu ko ci biir oto bi yéen a ngi koy gis noonu Cheikh Thioro Mbacké la gis ngeen ko ñoo visite ko ci département bu Mbacké ngir mu sensibiliser nga xam ne rek moo di nit ñi ñu boole yéen ñi ak loolu incha allah wax dëgg yàlla wax ni da ngeen ma jiital Touba ndax xam naa sama diggante Touba xam naa sama diggante waa Touba waaye man Abdoulaye Wade xam naa sama diggante Mouride yi Ousmane Sonko ni ko kon nañu ñu jiital ci département de Mbacké kon yow ñu dem ñu wote ji di nga ko fekk bulletin jël askan wi waaye bu ko wote da nga jël bulletin bu mbokk bi am photo Abdoulaye Wade ak mbind na ñëw soo waxee bulletin boobu nag ci ngay joxe Ousmane Sonko ay député ci Assemblée nationale ci ngay joxe président Abdoulaye Wade ay député ci Assemblée nationale Sonko bàkkaay la yéen ñi nag da ngeen ñëw di fase Ousmane Fati fasi taasu borom joob soo ko xawee ci kanamam dana la mag soo ko xawee ci ginnaaw muy ko lépp da ngay def lépp ngay dindi su ko dina wax dana wàññeeku ñu ngi na ko sara kon fase keroog kenn am ci njëriñ nañu ko jël sa kaw ko fasi yàq ko ci moom ay jabaram ak ñoom ay fal ak ay bokkam ñu daal di jël koy kenn Sénégal Sénégal doyal nañ ci ñoom Sénégal sonn na ñu jëpp bu ko defee bu daal di jël kuy ñu jëpp na dana ko fara waaw France nag nangu na moom ñu jëpp ci dëkk la comme moom mi nga xam ne Mor Diop ñu ngi lay nuyu di la wax ne nan nga gisee combat bi nañu ko fas yéene xay majorité xay ko Assemblée nationale nañu génn wàllu nguur gi su ñu demee 2024 ñu jottali ko fekkal koy ba adam waral ko ci Fatick mu am daal di dem ba Fatick parce que waa bii jóge Fatick Fatick jël na réew mi waa bi jóge Fatick Fatick jël na réew mi waa bi jóge Fatick Fatick na réew mi waa bi jóge Fatick sonal na réew mi trop facile sonal na réew mi na ko jot may do xam ne ko daal mooy jox laa wax féete ko genre bi am ko laa wax mooy campagne bi dañ daan wër ci ñoo ne mo ne bay sey loolu ngeen ci marché kon parce que ba réalité ci le terrain waa damay wax loo xam ne dañuy wër di ko yaakaar bu jàpp na jëru sey la nekk nga ñu fekk ci terrain bi démarré ba léegi yéen gis ngeen amul benn protège bu ñu dajal pour parce que Touba kese kon nag loolu chaque jour noonu lay dem beneen bi nag ñoo bëgg a leeral mooy dafa am ak coppite bu jàpp entre coalition bi yéegal Ousmane Sonko ak Abdoulaye Wade dañoo gisoo benn ñëpp koo xam ne ni nga bëgg war a Ousmane Sonko bii la bu moo xam suñu parents yi bii la xale yi nga xam ne saa yi dañoo seeyoon ci Yewwi Askan Wi am bulletin bu naa watee léegi dafa soppeeku bii la képp ku bëgg a watee Yewwi Askan Wi boo ñëwoon léegi Ousmane Sonko jël na ndax ñëpp ñu jël massivement jël seen carte d'identité parce que génn na mais kenn jëliw gën na jël seen carte d'identité yi ñu éliminé Macky Sall ba xale bu nekk si troisième mandat bu lay am ëpp ëllëg lu ñuy daj ñoo ko rek suñu bopp nañ pare surtout jeunes yi man foofu laa rek ñu sama jeunes yi jëlee leen seen pare pour éliminer Macky Sall parce que loolu rek moo ñu mën a jël jërëjëf Macky Sall ci suuf naan toog ci kaw ak
soxna si wax moo ëppoon lépp moo waaye soxna si wax yi de kon daal lépp léegi ñun nag mënuñoo ñàkk sori sëñ bi ndax ba léegi ñu bàyyi la garaaw waaw li ma wax di jàmbaar di candidat Serigne Aliou Mbacké moom Serigne Atel moom Cheikh Mamadou Fadel di candidat di jàmbaar soxna Mame Fatma Boy Kando Cheikh Mamadou Bassir di candidat di jàmbaar kon waa Touba nañu fexe ba am ay député yu dëkk Touba am ay député yu sosoo ci Serigne Touba Ahmadou Borom Jaam ñi borom dëkk bi yàgg bi ci Serigne Touba wala ngaari ñoo ngi leen di ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen a leen suñu kàddu bu ngeen demee yéen a ñu teewal ci kër yi yéen a ñu teewal ci marché bi bu Touba bu ngeen xëyee na nekk seen liggéey ñoo ngi leen di ñaan waxtaan ci biir yi wax Abdoulaye Wade internet yi safoo di seetaan sunu Buzz 221 te nag ñu ànd ak combat nga xam ne rek moo di bu Serigne Cheikh Thioro Mbacké moo di Yewwi Wallu ngir rek ñu amal li nga xam ne nag moo di suñu campagne électorale te nag ñu jëmale fa nga xam ne rek ñu ngi jamono ji nag ñu ngi jëm fa nga xam ne nag moom mooy ñu départ fi nga xam ne nag moom moo di ci 28 ci extension boobu lépp ñu nar a jëm fa nga xam ne rek moom moo di ca Oumoul Fara ci kanam tuuti rek ñu toppal leen ko ngir rek toppal leen nga xam ne rek moom moo di combat bi yéen a ngi koy gis noonu ci kanam oto Serigne Cheikh Thioro Mbacké bi nekk noonu ci sunu kanam noonu waaw yéen a ngi koy gis noonu